dafa jekk-jekk rek ne ma sama papa xaw ma lu tax mu def lii ma ne ko lan la mu ne ma buy dee na dee boppam mais bu mu rey sama yaay. salaamaaleykum tur bi Ndeye Diop la waaw Khady man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay waaw. ah xanaa lu ñu bett nag ak condition yu metti ak tiit ak jaaxle ndax man awma lu yeewu fajar julli ñaari raaka toog sama sijaada di xaar pour ñu salaatu ma julli sama téléphone sonné ma xool muy numéro Fatou Diouf ma tiit yëkkati téléphone bi wadd ma yëkkati waat téléphone bi wadd ma daal di jël fi ma téléphone bi ni mu tegee doon noonu laa ko décroché bàyyi téléphone bi suuf def ko mais libre ndax boobu sama loxo yi mi ngi rox mënutuma téye dara ndax ma tiit léegi mu nuyu ma ne ma yee naa la ma ne ko man kay yeewoo ma ndax fekk nga ma yeewu ba julli ñaari raaka maa ngi ni toog sama sijaada mu ne ma ah Khady de néegam tàkk na dee na ma ne ko Khady néegam tàkk na dee na mu naa ma ne ko loolu mënul nekk rek sànni yuux bi ma yuuxoo sama waa kër ñoom tamit fekk ñoom dugg nañ bay jàpp pour julli Pape mi ngi jóge si douche bi daal di ñëw daal di dugg sama yaay lan la te seeg man dama raam ci buntu bi néeg laa daje ak Pape lan la yëkkati téléphone bi mu yëkkatee téléphone bi coupé mu jëlaat woo ko mu ne ko Khady taal nañ néegam Khady dee na sekk dee na mu tiit noonu laa jóge noonu fii laa jullee suba damaa génn rek arrêté kalandoo mu ñëw wàcce ma fii laa yeggale sama guddi bi ma ñëwee ay doomam si boppam koo xamante ne xamul dara laajuma ko dañu toog rek muy waxtaan dafa jekk-jekk rek ne ma sama papa xaw ma lu tax mu def lii ma ne ko lan la mu ne ma buy dee na dee boppam mais bu mu rey sama yaay mais moom moo taal sama yaay te sama yaay yoonam nekku si te man am na ay preuve yu leer na ma leer yàlla ne moom moo ko taal dégg nga leer na ma leer yàlla ne moom moo ko taal parce que am na nit boo ni muy joteeg nit soo waxanteeg moom ne ko yow mën naa xool sa bitik taal roose gasoil sa bitik taal ko te dara duma ci fekk wax yoo xamante ne bi bu ko nit waxee jotee ak jabaram su jabaram dee ci condition yi rek na nga xam ne moom moo ko rey te man bi doomam ci boppam bi mu jur nee na ma sama papa moo taal gasoil moo sotti gasoil taal ko ci néeg bi maa ngi gis sama papa di yuuxu di wax mais xamul lu muy wax parce que bunt bi weer na te dafa tëjee te man maa ngi koy gis doomam bi gën a ndaw ci doomam ñoon moo ma ko wax te wallaay la zim barke yonent yàlla moo xam ne man laaju ma ko dama toog rek ñu toog di waxtaan ñu toog di seddante nii daal lañ ci am lu ñu bett lu ñu yéem lu ñu doy waar na lu doy waar parce que histoire yi yàgg na fee am ñuy arrangé di négocier mais ñun xalaatu woon ne rek dina mujj nii xalaatuñ woon mukk ne nii lay mujjee ci àdduna waaw. ku baax ku yaru ku am jom ku nangoo liggéey Khady demul ngénte Khady demul céet Khady demul dëcc Khady boo ko woowee téléphone boo waxee ak moom ñetti seconde mu commencé wax la muy fulla am la ko fayda ja daal di arrêté téléphone ne la dinaa la woowaat Khady amul jot seeti kenn Khady du dem ci kër kenn Khady xamul kenn xamul lu naqari Khady kenn xamul lu ne Khady ku am sag nag ku am sutura ku am yërmande koo xamante ne bii nitu social la woon mën naa la waatal ci yàlla ne tey boo demee place am ba mu doon liggéeyee di nga wàññi ñeent fukki kër yoo xam ne tey duñ togg añ te ci moom lañ doon añee moom moo leen di jox añ ak reer ak ndékki dépense bu mat ba seen borom am di leen fay loolu social rek moo ko man de ñun dañoo bokk moom Khady waaye man de yaa gëm naa ne man Khady nga àjjan parce que lu baax li mu fi nekk woon fii ak teeyam ak yaroom ak suturaam ak mën a muñam sekk da ko daan góor mu xeex ak moom xuloo ak moom ndey si ne mii ki njëkk a wax nii yëkkati téléphone woo ma bu ma ñëwee wallaay la sim billaahi lu ma dégg ca marché ba nit ñee ma koy nettali mais moom du ma ko wax te man maag yaayam ñoo bokk leen waaye ku am sutura rek moo koy sekk nag lii la ñu bëggaloon moom lii la ñu bëggaloon jirimal ñu bàyyool ñu boomal ñu loolu rek la ñu bëggaloon lii rek la ñu dese woon defal nañu li ñu bëggoon moom duñ ko baal nag ba yomal xëy am man de sama wàll man dama part man personnellement man duma ko baal nag ndax fa ma Khady féete woon ak Khady na ma téye woon ak Khady na ma jàppale woon man gëm naa ne man duma ko baal duma ko masa baal ba yomal xëy am wallahi la zim giñ naa ko ci yàlla te ku bëggoon njabootam ku mën a taxawu njabootam ku yar ay njabootam nag tax njaay ay doomam kenn ŋaangu ci ak rongañ toog ndax bu ma leen waxee ne leen yéen jooy moo gën ci yéen bañ a jooy ndax xam nga luñ ma wax suñu ustaas nee na ku dee doo ko jooy est-ce que ku ñarut di nga xam loolu pourtant man mi seen day damaa jooy man damaa jooy man wóor na yàlla